salaamaaleykum dal leen a jàmm si Dakar dafa am benn waaj yoo xamante ne dañoo daji benn butikam anam biñ ko dajee nag doy na waar trop waaye cependant caméra de surveillance yi filmel na mbir mi dañuy gis image bi ñaari nit yu nekk si moto ñuy préparé seeni coup ñaa ñi nag bu nu ñu leen identifier parce que caméra yi dese na leer tuuti nañu dem seetaani vidéo ngir mën see def ay analyse mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi te ngeen partagé ko nañu dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko pour ñu mën see jëf ay jàngat pour ñëpp mën see jëriñoo sur ce mën nañ dem seetaan vidéo bi. comme ni ñu ko gisandoo mbir mi nii la demee waaye premier constat bi ñu mën a def mu di gars yi ñu am fit dëgg-dëgg lañ ba suñu xoolee image yi dañuy gis ne waa ji hésité wul benn yoon beneen constat bi ñu mën a def mu di waa ji coupe-fer la utiliser coupe-fer bi nag moom utilité mu di dagg cadenas bi pour de yow genre situation yi nag day baax ngeen di utiliser ay cadenas anti-cisaillement xeetu cadenas yooyu nag day jafe loolu pour gars yi ñu dagg ko beneen solution bu ñu mën a mettre en place mu di ut gardien même su fekkee ne moyen demoo fa noonu mën ngeen cotiser yéen commerce yi nekk à côté ngeen fay gardien boo xamante ne day leen surveiller yéen ñëpp mbir maa ngi nii nag affaire bi nag doy na waar trop lii rek daf ñuy won ne que ni mii nekkatu ni si sécurité parce que da ngay jël sa alal que investir pour am si loo jàpp nit jóge fële jël lépp yóbbu yàqal la nag mbir mi nag mooy nii nooy naan ngeen partage vidéo bi ku ñu ne identifier ñi def lii te ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi sur ce ñooy waxte ba beneen sur Dakar.